xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD Guédiawaye ab pétition citoyen bu ñu fa signé pour plaider retour ki nga xam ne moo di Aliou Sall ci bopp mairie ba ca Guédiawaye day ab pétition lañ fa lancé par collectif bi nga xam ni moom la ñuy wax Guédiawaye au cœur ñoom ñi nag daal daan nañu relancer débat bi ci gouvernance municipale bi nga xam ne jamono ji moom moo fa am ak avenir politique bu municipal boobee wala bu ville boobee porté par lanceuse d'alerte Anta Dieng initiative bi nag daal ñu ngi koy def ci retouru ancien maire bi di Aliou Sall à la tête de la commune ci ab texte nag boo xam nag daal initiative yi ci boppam dañoo wax nag daal ci bilan bi nga xam ni moom mi daan na koy amoon ñu jàpp ne ab bilan positif la waaye population bi Guédiawaye ci boppam nag daal ñu xam ne témoin nañ ci ab développement boo xam daan nay am ci magistrat wu Aliou Sall daal di soutien nag daal évoqué li nga xam ne ay réalisation concrète la yoo xam nag daal daan nay améliorer la qualité de vie des habitants daal di adressé directement citoyens yi collectif bi ñoom ñi ngi affirmer nag daal ni habitants yi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk ca Guédiawaye message bi moom la ko adressé ñoom ñi nag daal ñu xam ne lu toll ci juróomi at mi ngi nii ginnaaw bi nga xamee nag daal wala boog lu ko jege Aliou Sall daan dafay jóge moom mi nga xam ni moom mooy maire ginnaaw bi nga xamee ni moom mooy maire Guédiawaye boobee wala ginnaaw bi nga xam ne moom moo ko nekkoon ci loolu nag daal signataires yi ci boppam nag daal ñoom ñi daan nañuy invité ngir nag ñu remémorer des voiries mieux entretenues des infrastructures scolaires sportives ak sanitaires modernisées ainsi que des projets économiques ambitieux et couronnés de succès document bi nag daal daan nay kon ñëw ba tey ci élection locale yu 2022 yi malgré bilan positif bi nga xam Aliou Sall daan na koy am moom mi victime la woon ci ab manipulation politique boo xam nag daal loolu yi ñu ko def ci ab interprétation boo xam nag daal daan nay susciter ay divergences yu bëree bëri ci classe politique locale bi. Parallèlement la position dresse un tableau critique de la situation actuelle aujourd'hui jàpp na ne daal jamono ji kon ci Guédiawaye moom situation bu doy waar loolu moo fa xew ndax jàpp na ne ki ko yor nag daal kooki dara ba dara booloo jeex xamu ko jàpp nañ ab bilan bu négatif la daa di am. Liberté 6 enceinte de son copain elle étrangle mortellement son nouveau-né et cache le corps maanaam bi ñu ko ëmbalee dafa rey ki nga xam ni moom mooy doom ji ba pare daal di ndëbb néew bi ab xale bu jigéen la di ab femme de ménage 23 ans la am moom mi daan nañ koy defeere ca parquet ba ginnaaw bi nga xamee ni daan nay rey doomam bi nga xam day soog a juddu ginnaaw ba tam muy jéem a ndëbb néew ba ab accouchement boo xam ne daan na koy am moom mi daal di simili ab avortement mbir mi nag daal ginnaaw bi nga xam ne daan nay éclaté wu daal di feeñ moom mi daan nañ koy teg loxo kon ca personnel médical bu centre de santé Mamadou Diop de Liberté 6 NN Diouf daan nay présenté woon en urgence ca centre de santé boobee nag daal di wax ay douleur yoo xam nag moom moo ko doon dal muy ay biir yu métti yu ni mel personnel bi nag daal ginnaaw ba ci boppam bi nga xamee ni daan nañ koy fixer ab rendez-vous ci ab échographe examen bi ci boppam nag daal moom mi moo laa di mujjee bi ginnaaw bi nga xam ne amal nañ ko médecin bi daan nay gis nag daal moom mi dafa accouché waaye ci loolu yi moom seen femme bi ci moom daan nay weddi catégoriquement lu ni mel xam ne nag daal xale bi ci boppam judduwul ndax dafa am lu ñuy wax fausse couche waaye ci loolu yi ginnaaw bi ñu ko toppee nag daan nañu xam ne ni ndaw si li muy wax dara du ci dëgg loolu moo tax ñu daal di koy teg loxo di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf